la famille ñu ngi am vecté di am contenté di wax chaachone abonné len commenter len partager len like len tay découverte bi lan la découverte bi coach Lif la Lif borom salu bay ndongo fitness bin jeune bo xamné ni dafa téla xam nga jël yonam gëm ko ni li moy rêvam pour def ko bay Lif nek ben jeune bo xamné dafa téla engager mu ci fitness jëm réenté am ay diplôme ñu ubbi centreum et di fa coacher ay ndaw sénégalais ak ay grand frère en tout cas fitness tay lan mo nek ci fitness pour nga bëgg ko xam da ngay sétane vidéo bi da ngay sétane Bay Lif da ngay xol Bay Lif analyse yi mu def en tout cas mu nek lo xamni ni franchement parler dañ ci jangat ay leçon de vie yu bari tay daf ñu taxat nga amour ci sport bi gëm gané sport ndekete lu football kessé lañuy wara taxaw di ci partager mbokk dama leen di bay gi sétane vidéo bi ak interview bi ñu ñëwaat ma faram patché ko Je suis un peu plus de travail. Fi nga xamni fofu lañ leen fek muy Sallou Baye Ndong vraiment ñi amna fuñu joggé quoi comme numa may waxé tour fu joggé amul important mais tay lepp ay réalité la parce que folé la ko doon fekk et première année bu mu défé ben organisation ci fagn bi et ñu ci bari comprendre nañ que ki am lu mu bëgg am fu mu bëgg dem en tout cas grand ko souligner nako quoi souligner nako ci côté médicament souligner nako ci côté wërg yaram kon bëgg ja contant la am grand lan ngay tagu vraiment doli centre parce que yomulon c'est pas possible da ngay ñew mu metti lool mais da ngay gis ne bo amé ko ko ñëw rek jaay bu ko tuddé vraiment ñu ko ci ñu ko donc bo xolé lima def ni c'est pas possible
bokuna ci ay kuréel yo xamné bu ñëwé ak écran rek damay daw voilà mais je ñu melni ñom dañu jall jappalé motax mané ba ma tax vraiment témoigné ci liguey bu muy def vraiment bu mucc ay bu muy vraiment yëf ñu gëna gëna jall wax té wa ngeen xam ci ci ñu bu baax baax en tout cas merci beaucoup grand ton assistance aja sen lo jaajëf la grand jaraw la famille aussi ci salu bay ndongo fitness ñu fekk fa ben grand bo xamul ngeen doon deg muy wax non sank muy def ben analyse bu pertinent mais def aussi ay témoignage yu rafet rafet ci khalifa et franchement gëm ko ne khalifa ngi xox yeb dañ ko wara jappelé xexo khalifa monde sport dañ ko wara jappelé dañ ko wara encourager parce que limu def yombul mais grand aussi né depuis mu ñew fa limu bëggoon ak ambition yu amone yeb atteindre na ay objectifam ta khalifa defar na yaramam ba tay mu centre bopam deug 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 ci limu soxla won en tout cas kon genre yu melni khalifa dañ leen wara jappelé mais aussi grand merci ñu waxna deug deug sport limi def ci doomu adam bi sport lu am solo la ak ku manti doona soko mané même mu reké l'âge de 60 ans 70 ans bo mané di dox sax et doxal sa yaram nak nga sentir dara lolou dina def wir yaram sa yaram mais aussi mu né sportif yi rewoti na sama mbokk jour man ngeen dem intégrer ci club fitness yi parce que dinañ len jappalé en tout cas ana pertinent la mbokk yi nañ ko dit nañ ngeen sétane vidéo bi parce que eco sport c'est une eco fitness base bi dang koy jappé genre fetch mais lo xamni la day défar sa yaram ñepp xam nañ jamono bi Sénégal galankor yi ak jafé jafé fever da fay bari ci yaram metti ñu dañ koy wax so def sport dina tax lu bare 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 lu la waron arriver et di lolu ñu nako éviter gis nañ gënaa bi analyse bu pertinent bi mu def gis nañ bayilif et nu mu def ak gëm gëm bi et carrière ko yombul won deg na lu ne way dafa am aspect motivation lolu tay moko andi ci niveau yi gëna kawé mo xamné tamit xalé la day gëna dem yoki xam xam ngir ñew transformer ko ci ay frèram ay sœuram ak ay grand frèram ngir mbir yi gëna egg ci niveau yi gëna kawé en tout cas ñu koy souhaiter mu am ak réussite way dal am nañu mbékti bu baax ci découverte buñ ko découverte dem ci centre bi gis ko mais gis aussi ni nga xam ñoo fa nek ak mom dañoo amour ci diko def en tout cas mbokk yi dinañ def numéro mom khalifa fofu ci souf lin bi ngeen wo ko ngi dem intégrer ci ki nga xamni ni moy centre et aussi mu len di former en ligne rap rap tech